dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen bu lañ fàttee bës ko notification bi jaa ngeen jëf mbokk yi. sommet bu ñu tuddee sport de développement durable développement durable nag bu ñu ko déggee mooy lépp loo xam ne dañ ko war a def nga xam ne génération yi ñu nekk nii nii. dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen bu lañ fàttee bës ko notification bi. président de la République mu jëlee kàddu ginnaaw bu nuyoo ñi nga xamante ne ñoo ko fa dalal ak ñeneen ñi teewee ndaje bi moom mu ngi fàttali ne li nga xamante ne moo leen dajale muy trêve olympique bi dafay célébrer jàmm sécurité ak aussi déggoo ci biir peuple yi. président daal ne tamit tradition bii nii dafay wane ne sport du rek compétition mais tamit dafa nekk loo xam ne dafay dajale peuple yi ginnaaw sax seeni frontière ak aussi seen ay leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen bu lañ fàttee bës ko notification bi yaa ngi jëf mbokk yi. loolu la ñuy gis te li ko waral dara guerre yi violence yu métti yi nga xam ne mu ngi am ci façon bu nekk ak aussi inégalité yi maanaam ñàkk tolloo yi nga xamante ne am na ay ci diggante nation yi. moom président de la République mu ngi wax ne dafa bëgg ñu liggéey ci façon boo xamante ne dinañu mën a atteindre objectif yi nga xam ne am nañ ko pour développement durable bi ma leen doon expliquer sànq mu ne na daje bii nii dafa war a tax ñëpp yeewu conscience yi na yeewu nañu gën a ubbeeku pour xool nan la ñuy changer li nga xamante ne mooy ordre mondial bi parce que ordre mondial bii nii ñu nekk di doxal nii dafa dépassé nekkatul d'actualité donc su nekkante ne dañoo bëgg que affaire yi changer il faut que ñu changer règles yi nga xamante ne moom lañ fonctionner mu ne dama xalaat ne évasion fiscale maanaam ñi nga xamante ne dañuy rawale xaalis bi ñuy am bi di ko yóbbu ci yeneen réew te war leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen bu lañ fàttee bës ko notification bi yaa ngeen jëf mbokk yi. financement illicite ak yooyu noonu yëpp dafa gën a tax ba réew yi dañu war a am lu ñu ko am te donc ñu mën a financer seen réew pour mu mën a développer. président daal di wax tamit ne il faut aussi def traitement bu juste maanaam loo xam ne dafa tegu ci yoon ci dëgg ak aussi mu tolloo par rapport ak li nga xam ne moo di bor bi nga xamante ne am nañ ko ci biir àdduna bi surtout ndax li nga xamante ne moo di boru Afrique ndax ni ñu koy calculer yenuwul maanaam te dañuy abuser maanaam presque dañ leen di jaay doole di leen di andi ay bor yoo xamante ne Afrique waru koo fay. président daal di wax ne tamit condition yi nga xamante ne noonu la ñuy tegee li nga xam ne moo di transition énergétique bi maanaam nee na dafa am ay partenaires yoo xam ne dañuy tere ñu financer yeneen i réew yoo xamante ne ñoom dañu utiliser yeneen source d'énergie lu ci mel ni gaz ak yeneen alors que réew yi nga xamante ne ñooy wax ne nañ leen ko tere ñoom si seen bopp. leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen ñoom bu ñi lañ fàttee bës ko utiliser charbon notification ñoom bi ñooy yaa wax ngi yenn jëf réew mbokk yi yi. ñu leen financer pour ñoom énergie yi ñu utiliser alors que ñoom li ñu utiliser moo gën a bon mais lépp ci jaay doole bi donc moom loolu lay wax ne teguwul ci yoon. président wax na tamit ci li nga xamante ne noonu la ñuy doxalee depuis seconde guerre mondiale bi ne processus bi ñuy jëlee décision yi yooyu yëpp dañ ko war a xoolaat mu ne tamit ñi nga xamante ne ñooy Nations Unies alerté nañu lu bëri yoon pour wax ne système international bi baaxatul dugalul ñëpp gis ñu ci seen bopp mu ne nag système bi dafa war a taxaw xoolaat bu baax ndax instant bii nii dafa am ñoo xam ne dañoo am ay demande légitime di laajte loo xamante ne dañ ko war a laaj parce que ñun majorité bi lañ te kenn nangu leen dëgg mu ne nag loolu noonu yëpp dafay wane ne système international bi am na ñoo xam ne gëmatuñ ko bëggatuñu topp loolu noonu donc nañu jéem a xalaat nan la ñuy defee loo xam ne dafay juste loo xamante ne dafay leer naa ñi ñëpp dañ ciy tolloo gis ci seen bopp su ko defee du métti. dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen bu lañ fàttee bës ko notification bi yaa ngi jëf mbokk yi. réew yi dootuñu ko nangooti te système boobu dootul doxati mu ne donc dañu war a réformer il faut que ñu am volonté politique réformer mu ne leen fii ak ñaari at Sénégal dina accueillir premier événement wu
olympisme ci biir Afrique maanaam Sénégal dafay organiser Jeux olympiques de la jeunesse yi mu nekk lu njëkk ci continent africain bi te Sénégal moo ko naka def mu leen di remercier ci confiance boobu ak le fait que ñoom ñëpp àndandoo ensemble daal di désigner ne Sénégal moo leen di accueillir incha allah fii ak ñaari at en 2026 mu ne na convention yooyu noonu nga xamante ne moom la ñu signé maanaam li ñu déggoo mooy ne ci ñett la benn bi mooy ne dañuy liggéey ensemble diggante état bi ak CIO bi ak aussi comité d'organisation bi nga xamante ne Mamadou Diagne muy président comité national olympique sportif u Sénégal ñoom ñett ñoo ci ànd liggéey mu ne bi ci topp mooy nan la ñuy def ba ñu gérer maîtriser bu baax dépenses publiques yi ñu jiital ci na ñu ñuy defaraatee li nga xamante ne mooy infrastructure yi nga xam ne moom la ñuy soxla pour compétition bi ci mujj na mooy question de sécurité hébergement transport restauration maanaam lekk bi ak santé yeneen ak yeneen mu ne nag mu ngi remercier partenaires yëpp yi nga xam ne ñoo gunge Sénégal ci première organisation bi ñu def ci continent africain bi nga xam ne fête lay doon pour jeunesse du monde bi yëpp mu nar a nekk nag réussite te moom fier na ci lool mu ne nag pour jeexal mu ngi leen di woo pour que ñu xoolaat bu baax a baax mbirum racisme bi ak discrimination raciale ndaxte loolu dafa nekk di yàq sport te dañoo dem ba dañ ko banaliser mel ni amul solo nit ñi di def ay discours yoo xam ne dafay am haine dañuy rejeter ñeneen ñi te loolu dañ ko war a xeex nañu taxaw jàkkaarloog racisme bi mu xeex ak moom bu ñu nangoo ci loolu noonu di continuer ci la ko ñëpp daal di tàccoo voilà mu daal di leen ne la ñu jël ay valeurs yi nga xamante ne moo taxoon a jóg li nga xamante ne moo di Jeux olympiques yi voilà donc président de la République discours bi la def mu nekk discours bu historique discours boo xamante ne foog naa ne lii la ñuy xaar si suñu président de la République donc wax na déjà li nga xamante ne mooy inégalité yi nga xam ne am na wax na tamit ci organisation bi nan la bëgg demee bu Sénégal di organiser Jeux olympiques de la jeunesse yi wax na tamit ci mbirum racisme ak discrimination voilà discours bi. mbokk yi ñu ngi leen di ndokkee lu baax topp ngeen di topp seen YouTube bi MSTK TV tey nag ñu indil leen kàddu yu son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekk fee ci réewum France mu ngi Paris di def benn rencontre bu am solo bu jëm ci wàllu sport waaye bu leen fàtte ne li jëm ci wàllu athlétisme la nga xam ne suñu réew mi di réewum Sénégal dafa am ay athlètes yu jóge fii dem teewal drapeau bu Sénégal président de la République gisante na ak ñoom waxtaan ak ñoom waaye son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag discours bi mu tenir dafa nekk discours bu am solo boo xam ne si tubaab yi teewoon foofu ak chef d'état yi fa teewoon dafa mel ne discours président Diomaye Diakhar Faye bi kat nekk na discours bu kawe seen njortu parce que kii di président li ko naqari lépp wax na ko waaye daf ko wax ci ay teggin waaye nag da ko wax mu ànd ak rigueur waaye nag da ko wax te ki koy wax da ngay seetlu ne ñi mën a jàngat bu baax ba discours dañuy gis ne moom li wax lu dëggu la ci moom tey li mu bëgg a jàmbat lépp jàmbat na ko tey teewul lépp daf ko def ci respect son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku nekk xam na ne dara ci complexe nekkul ci moom ndax bu ngeen bàyyi xel baatu racisme président de la République du Sénégal ak yeneen yëpp dañuy daw baat boobu rawatina ñun africains yi waaye dafa tudd bu baax a baax racisme gi nga xam ne nekk na ci tubaab yi boddi gi ñu boddi xeet yi ak lu jëm ci wàllu googu mu nekk lu ko naqari mu fesal ko bu baax wax ci kanamu li nga xam ne dañu si nii mooy son excellence monsieur Macron mu nekk kàddu yu am solo mbokk yi ñu ngi leen jox dig déjoo be nañu ci beneen jàngat jaa ngeen jëf waay